salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waa yéen ak yaram nuyu ñëpp mbokk ma mu doon laaj ci wàllu tàndarma njëriñal tàndarma ci ku nekk jigéeni wérul ba ci doom ji sax loolu nga xam ne tey moom lay yor loolu day lu bari njëriñ la xëy na waxoon nañ ko fii dañ koy waxaat te loolu xëy na lim da waxi mbooloo la waaye bu doon kenn mën nga tudd tur am na ñu bari ñu mën a tudd seeni tur yoo xam ne wala suñ déggee wax ji danañ xam ne loolu lii ñu wax lu wér la loo xam ne ñoom jëfandikoo nañ ko ñoo xam ne xëy na seen ak nekk jigéen wérul yombuloon lool mitti lool la def waaye am na ci ñoo xam ne traitement yi ñu leen ci joxoon moom lañ jëfandikoo ba am doom yëguñ ko dara ba tey ji jamono ji nii ñuy waxat am na ci ñuñ ciy traité ñoo xam ne ba ci woor gi sax bi ñu àggee ci koor gi am na ci ku ma woo ne ma dama doon woor am ko ma fekk na ma jigéen wéru door te man yëguma dara ma ne ko waa da ngay dem boo demee ba sa docteur xool la ba ne yëgoo di gisoo dara nga mën a woor te loolu da ci daan sonn koo xam ne jéggi na dayo kon loolu njëriñam du lu ñuy théorie di ko wax noonu waaye lu ñuy jëfandikoo la te amam gu bëri gis nañ ñoo xam ne seen ak amam doom jafe woon na jafe goo xam ne jéggi na dayo ñooñu itam suñ leen ko joxee traitement yi wax leen niñ koy jëfandikoo ñi ci ëpp def nañ ko ba yàlla may leen tawfiix ba loolu am ci ñi nga xam ne dañ daan ëmb boole ko niiw doole lool xiiboon ndax tàndarma dafa am fer boobu mu am yenn xeeti ferñeent yi mu am yépp te jigéen wérul di ko soxla daf ci baax lool dafa bokk ci nga xam ne day joxe kattan ba su ko nit kiy jëfandikoo moom itam animé yooyu nga xam ne moo daan feeñ ci moom loolu suñ borom da koy defal tawféex ba wax dëgg yàlla loola mën naa saafaroo kon gis nga ko loolu itam bokk na ci yi nga xam ne jëfandikoo nañ ko ba gis ko ñi nga xam ne toujours dañuy àgg romb seen weer dépassé seen weer loolu it am na ci bari na ci ñu bari ñoo xam ne àggoon nañ foofu ba yaakaar ne seen àddina tukki na te terewul tàndarma boobu képp lu ñuy jëfandikoo ku ko ci def daanaka du romb une semaine nga suñu borom defal la tawfiix kon loolu li ma wax noonu du lu ñuy bind di ko liir waaye luñ jëfandikoo loo xam ne te loolu dafa am cëslaay sukkandiku wér ndax sayyidatuna Mariama alayha salaam xam naa ñi jàng alxuraan ñu bari xam nañ ko dégg nañ ko te may way juru sayyidina Isa alayhi salaam koo xam ne yàlla may na ko mu nekk jigéeni wérul te kenn jaarul ci moom lu dul coobare suñu borom xam nga kooku amam doom moo gën a jafe fuuf moo gën a war a naqadi fépp moo gën a war a mel ne fépp métti fépp te moom la ca kiimaan sax fa mu amee doom kenn fekkewu ko lu may bam ca tooloo suñu borom da koo yebal ne demal ci ëkkuk tàndarma gee nga gësam ko dina génne ay doom nga lekk ci ba mu ko lekkee la ko madoo dikkal mu am doom moom kenn kese ak yàlla gàddu ko dikk ak la ca xew lépp kon loola rek war naa tegtale kon lii ñu ci wax ak wéram bu dul dara loola du deentoon miracle bu dee miracle it miracle googu des na ci moom ba tey ba léegi dañ koy def am na koo xam ne dem na ñu xool ko ba ne ko yow mi dañ la war a opérer ndax sa doom bi nim dafa toog nii moom mën la dikki loolu dem na ñaari yoon ñu da ko wax muy ñëw ànd ak njàqare tiis ak jooy métti te terewul tàndarma jooju biñ ko yëgi tàndarma ji lañ ko jox mu di ko jëfandikoo ba kera bi mu tolloo ci bis ba moom suñu borom defal na ko tawfeex mu am doom ndax loolu yëpp ak it wér ak kóolute ci xam ne la def musaloon ndey Seydina Isa moom kese waxuma la du wàcc koo xam ne mu ngi ci biir ñi kon loolu itam bokk na ci yi nga xam ne ay njëriñ la yoo xam ne ñii ëmb ñu ngi koy gis ci wàllu tàndarma bokk na ci yi nga xam ne bu koy jëfandikoo moom tàndarma boobu it wàllu seere yooyu di tar ndax ku ne xam na ni yaramam di soppeekoo loolu day am bu koy jëfandikoo moom it loolu mën na koy dimbale ba seere yooyu mën na wàññeeku ba tey wàllu fër gi nga xam ne ñenn ñi daanaka duñ suurit loolu da koy dimbale ba loolu mën na koy def
cholestérol boobu di yéegit mën na koy dimbale ba loolu mën na wàññeeku. kon gis nga ko yooyu yëpp ndax xeeti vitamine yi nga xam ne da ko yor ak ferñeent yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne day dimbale jigéen ñi wérul ba jafe-jafe yi nga xam ne da koy dund yëpp. kon gis nga ko loolu soo defee même wax yi nag bëri na ñi naan weer wu njëkk waaye yu ci gën a bëri day si wala nit ka lay doon waaye man nu ci ne traité naa ko gisee naa ko gis naa ñoo xam ne am na ñoo xam ne fiñ ko tàmbalee ba fi ñuy njaboot lépp ñu ngi koy jëfandikoo waaye nag boobaa mu ngi toll ci niñ koy jëfandikoo loolu nag mënuma joxe kem boo xam ne rek ñëpp ne moom la ñuy jëfandikoo ndax loolu bokkuñ ndax nit ñi bokkuñ nit ñi seen suukar yi toll yemul. am na koo xam ne su tàmbalee jëfandikoo xeeti yi ñuy lekk rek suukaram day yéeg am na koo xam ne loolu mënu ko def kon su boobaa loolu it tegtal yi nag foofu lay yem loolu lay demee su boobaa ki nga xam ne xam nañ fi suukaram toll ak ni wér-gu-yaram toll kooku mën koy wax bis bu ne 2 doom wala nga gis koo xam ne da nga naan ko bis bu ne 5 doom ba ci koo xam ne sax bis bu ne 2 doom loolu mun a nekk waaye su boobaa di loolu mun la wéy ci ñëpp rek ne kenn ku ne lii nga war a def li fee xamuñ yow fi sa wér-gu-yaram toll duñ la mën a wax nga jëfandikoo ndax ñi koy ragal ñëpp léegoo léeg di ko tuumaal ci yenn naan jigéen wérul du ko jël yëpp boo ko jëlee nangam yooyu yëpp ñi ko jël dépassé limite bi la limite bi seen yaram soxla limite bi nag du ci doomi tànn mooy limite bi sa yaram soxla yow ndax du am ñoo xam ne seen yaram nangam ci suukar lay soxla te loolu suñ ko dépassé loolu moom mën nañ koy gis mën nañuy jafe-jafe moo tax ñi jigéeni wérul yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo bu ëpp mën na leen di indi loolu ñi mën a yokk seen poids sax wala mu yokk seen suukar waaw wala mu indi leen wàllu jabet sax ñu commencé jabet ci bu nekkee jigéen wérul am na ñu koy feeñal wala yeneen jafe-jafe wala sax yenn xeeti allergie yi ñi nga xam ne ñu am allergie di ko lekk ñu gis muy seen yaram yi def loo xam ne loolu bokkut ak lañ ci daan yëg loolu mën na am moo tax loolu kenn mënu koo natt ci nangam ji nga war a jël lu dul ñu xam léegi kii fi mu toll ak fi wér-gu-yaram toll ci lañ koy mën a wax léegi li muy war a jëfandikoo ci tàndarma ji moo xam 2 doom la wala nangam. am na sax ñu ngi koy booleeg 2 doom ak lem 2 doom ak kuddu lem mu jaxase ko di ko jëfandikoo ndax su fekkee yenn xeeti tawat yu mooy ragal ci boppam bu yoo xam ne mën na ko yóbbee leneen su koy jëfandikoo yàlla mën na koy defal tawfiq kon daal gis nga njëriñ li moom foo ko takk weesu na ko kenn mën na ko lim mu desit ba tey lim ëmb noonu loolu it bokk na ci njëriñ yi nga xam ne tey yu baree bari yoo xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko ci lu bari tàndarma waxuma la sax fi mu nekkee nit ki jigéen nekk ci fi mooy sosoo waaye ndégam fi mu juddoo sax fi la koy jëriñe gis nga wàllu xel neexu xel yi ñuy wax yu baree bari dañ ko ciy boole kon loolu rawatina fi ñu koy toggee nga xam ne matagut foofu la gën a mane moo tax bokk na ci yi nga xam ne ku koy jëfandikoo dina yokk sam xel moom jigéen wér boobu dina tax loolu mu ëmb xelam mat sëkk dina taxit bindam mat sëkk ndax daa yor ay xeeti ferñeent yoo xam ne lu baax la ci wàllu yax waaw surtout lu wax ci xeeti bëñ wala yu mel noonu ba ci xeeti organe weyeeg yu mel noonu yooyu yëpp tax calcium boobu mu yor su ko nit kiy jëfandikoo da koy dimbale ba nga xam ne tey moom li mu loolu mu ëmb mën na juddu yu woo xam ne dana tax dara du manqué ci moom ñooñu nga xam ne suñu ëmbee toujours ëmb bi day yàqu wala ma malformation juddoo noo xam ne tey du nii ñooñu dañ leen digal toujours lu bari ñu di jëfandikoo tàndarma ndax loolu mën na koy dimbale bu baax surtout protéine boobu maam ba tabaxu yaram boobu nga xam ne tey moom la war a tabaxoo ba bu accès dana accès ci melokaan woo xam ne melokaan wér la wala ba tax na sax ñenn ñi dañ naan léegi soo bëggee doom ju góor ñenn ñi naan soo bëggee doom bu rafet doom bu taaru boo ëmbee léegi da lekk tàndarma te loolu du hasard noonu parce que lu xam-xam nangu la ndax loo xam ne day tax sa yaram tabaxu leen bu wér wu mucc ayib loolu mooy tax nit ki su juddoo mel ni war a mel te loolu yëpp mu ngaa ji ci xeetu dund ndax gis nga dund bi taar bi ñuy wax ni dund bi da cee bokk am na ñoo xam ne gis nga la tax ñu ñaaw dara yóbbee leen ko lu may dund bu jaarul yoon waaye suñ dundoon dund bu jaar yoon rek da nga koy xam loolu da nga koy xam fii toujours ci xale yi rek ngay gis fii toujours ko jógee fii dem dëkk bi ci sowu bi rek waaw dafa ñaari weer rek bu ñëwee fii daanaka dootu ko xam wala mu jógee fii génne fi dem ci beneen réew def ay at rek bu dikkee fii daanaka ñiy dem dikk léegi la sax ba jamono bi xëttalant bi dem waaye bu njëkk ñi demaan dikk boo leen xoolee rek da ngeen xam te dara defu ko lu muy milieu bi ñuy dund ak li ñuy dundee képp loolu mooy soppi sunu loolu moo tax it jigéeni wérul boobu di jëfandikoo tàndarma it mag ñi daan wax ne doom ji day nekk doom ju rafet yàlla mën na koy dimbale sax ba mu nekk bu koy jëfandikoo te amagul
sosoogul yàlla mën na koy dimbale ndax loolu it dafa am yu koy waral yoo xam ne ci góor gi lay jóge sax loolu mën na koy dimbale ba yàlla mën koy defal tawfiq ba loolu mu dajeeg dogalu suñu borom waaye daal mu nekk juddu nekk ku wér ku wóor ku mat sëkk moom loolu it bokk na ci yi nga xam ne tey moom tàndarma jooju da koy def kon bokk na ci njëriñal tàndarma ci li nga xam ne tey da koy def ci jigéen ji wérul ji da koy def it ci ki nga xam ne tey mooy doom jooju ci bind bu mat sëkk ba yenn manqué yeeg yenn jafe-jafe yi nga xam ne day feeñ wala sax mu juddoo yenn xeeti tawat yeeg suuf la jafe-jafe wàllu cëri wàllu neer yi yooyu yëpp yàlla mën na ko ci defal tawfiq ba loolu mën naa saafaro kon gis nga ko loolu ci tënk rek moom lu am njëriñ la ci moom bu nekkee jigéen yi wérul rek lu am njëriñ li ci bu demee bay nàmpal ba buy am doom loolu dana ko yombal trop ñu bëree ngi ni suñ demee su fekkee dañu am jafe-jafe am doom soo leen ko digalee ñu ko jëfandikoo rek yàlla mën naa def tawfeex ba bu ñu àggee ci am doom loolu day yomb trop ñi nga xam ne tey ne même dañuy nàmpal même bu amee doom ba noppi sax di nàmpal yàlla mën na koy dimbale ba mu am meew na ko dimbale ba xiiboon ak néew doole yooyu nga xam ne mooy feeñ ci moom ak ci loolu nga xam ne tey moom lay nàmpal yooyu yëpp suñu borom mën na koy saafara kon gis nga ko loolu yëpp wax dëgg yàlla yoo xam ne la ñu ngi koy jëfandikoo wér di ko digal ay nit ñi di ko jëfandikoo te gis ci lu mel noonu waaye nag li may waxaat di ko waxaat mooy pour nga digal ne na ci jël nangami doom moom loolu day fekk nga xam fi wér gi yaram toll ak moom fi mu toll ndax ci ngay mën a xam kii nangami doom la ci war a jël wala boog nangam ndax surtout ñi nga xam ne dañu am suukar te seen suukar normalut dañ koy mot ndax da nga gis ak ko am suukar xam naa ñoo xam ne am nañ suukar ba noppi te dañ koy jëfandikoo même ñoom dañ koy boole ci li dañ koy jëfandikoo woo ci wàllu jamonoy koor dañ ko daan jëfandikoo te loolu du wàññi ci ñoom ndax loolu mu ngi aju ci ñoom itam ni ñuy dundee waaye ki nga xam ne ni muy dundee moom it moytuwul dara te suukaram normalut kooku wax dëgg yàlla su fekkee li mooy lekk ci suukar dafa bëri wala ko di jël tàndarma loolu mën na yokk suukaram moo tax ñu bëri dañ leen koy tere wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu